dal leen ak jàmm waxtaan wi njiitu réew mi di président Macky Sall waxtaan ak waa journal Le Monde moom la journal yu bari yu nekk ci réew mi xëy di waxtaane l'Observateur ca la bokk journal Futur Média bi ne njiitu réew mi di président Macky Sall bàyyilul dara waa journal Le Monde ci fi réewum Sénégal tollu jamono ji wax na ci lépp ba wax ci lu tax nekkul candidat ci élection présidentielle yu atum 2024 wax itam ci lenn rekk li taxoon mu mënoon a nekk candidat l'Observateur ne Macky Sall nee na am na ay complice itam yu dugaloon seen loxo ci fitna yi amoon ci réew mi mu joxoñ ca baaraamu tuuma France Insoumise wax na ba wax ne ku bokkul woon ci dialogue bi mu fi woote woon bul yaakaar a xaar ci moom waxtaan bay waxaale ba juboo Macky Sall ne képp ku yoon war a dal ci sa kaw itam yoon dina ko def ci lu dul am sikki sàkka enquête yéen kaay ne ci lu amul sikki sàkka kay le président Macky Sall wax ak waa journal Le Monde ne li muy def xam na ko moo tax ba ku nekk wax na waxi troisième mandat waaye moom bi ci waxtoom jotee rekk la ca wax ndax bëggu ci woon a teel a wax joojee di jural leneen réew mi fi mu toll wax na ci jeex na li jeexul jekkul jaaduwul mu ne France Insoumise ni mu bokkee ci fitna yi amoon ci réew mi waaye terewul njiitu réew mi di président Macky Sall ne nguur gi moom dafay wéy di taxaw ngir aar réew mi lu aju nag ci CPI gi Juan Branco ne da ko fay yóbbu mooma ko gouvernement am président Macky Sall moom loolee waxee naxasa kandang la ko jàppee Ousmane Sonko mi am lan tekk yoon ndax dañ koy jàpp am déet mu ni leen moom amul jotu ko wax ci nit ci réew mi lay wax Vox Populi ne nit kookee Le Monde laaj moo di Ousmane Sonko te Macky Sall lam ca tontu moo di ne képp ku yoon war a jàpp dina la jàpp te itam mbindeef mënul tere ay élection am ci réew mi libération yéene kaay ne waxi CPI moom njiitu réew mi lu ridicule la ko jàppe journal bi ne Pastef daal ba tey ñoo ngi am lan teg yoon seen numéro 2 itam di Birame Souleye Diop week-end bi commissariat central la koy defee l'Observateur ne keneen ku bokkoon ci Pastef te doon am lan teg yoon ba taxoon ñu teg ko loxo mu nekk ca kaso moo di Ousmane Dia journal bi ne ca kaso bu Mbour la faatoo démb weeru juin ci manifestation yi fi amoon lan ko jàppoon waa Pastef ci Vox Populi ne Ousmane ay xoxotal moo tax mu faatu ndax dafa gaañu gaa yi téye ko ca kaso ba ni mu ñàkkee bakkanam L'As Quotidien faatuk Ousmane Dia daal jur na coowul Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang jeexagul Les Échos yéene kaay ne avocat yi layal leader bu Pastef démb lan dugal requête te fi mu toll nag am na juróomi ponk yoo xam ne ci lan bëgg a jafandu ngir seen client mën a génn ci daan bin ko teg Macky Sall mi teg ci suuf waxi doon candidat ci élection présidentielle yu atum 2024 ñépp ko war a tàccu ndax dogal bu rëy la jël docteur Babacar Diop moo ko wax waa journal Bës Bi Le Jour maire bu Thiès ne liy dëgg moo di leader ya nekk ca Yewwi Askan Wi gënunoo nekk démocrate njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall mu ne itam àndul ci li ñuy teg leader bu Pastef di Ousmane Sonko waaye docteur Babacar Diop ci waa Grand Place ne li muy xamal Ousmane Sonko moo di ne ci coppite ba faw ci li am ci réew mi waaye te lépp nañ ko jaare ci yoon ak jàmm lu dul jàmm ko gën waa club 50% de référence nationale xam nañ ci dara seen njiit ci lii quotidien Abdoulaye Sylla ne dogal bi njiitu réew mi di président Macky Sall jël daanaka entreprise yi nekk ci réew mi la ko jëlal ba tax ñoom ñëpp ñu ànd di ko tàccu te itam rafetlu ko ndaxub diira ngi nii li nu dund yàlla bu ko noonu xam ci susu mu ni secteur privé bi moom rafetlu nan ci Les Échos Abdoulaye Sylla ne dogal bu ni mel sax wàll yëpp lay laal moo xam économie bi social ba ci politique boobee Macky Sall ci tànn la toll Walf Quotidien ki ko nar a wutu nekkit candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar fi mu toll moom président Macky Sall rek moo yore ca gulguyam journal L'As moom tàmbale koo xalaatal ku ci mel ni Arona Dia wala Aly Ngouille Ndiaye Khalifa Babacar Sall moom candidat la bëgg a doon ci élection présidentielle yu atum 2024 Sud Quotidien xëy ci ay mbiram te naan naam ne ak bokkam léeragul à 100% waaye ku nu war a bàyyi xel la moom Khalifa Babacar Sall ndax nag conquête du pouvoir da ngay am sa mébétu bopp waaye te am mébét ba noppi am dayo moo jafe te itam njort na ne Khalifa Babacar Sall moo nga ca yoonu dundaat ci langu politique gi bay njorta jot réew mi from invest in Sénégal lan fi doon waxtaane ci ayu bés bi ci journal L'Info Amadou Ba mi ilimaani jëwrin yi ne ndam lu rëy lan ca amee grande réussite ci Le Soleil national Oulimatou Sarr di jëwrin gi nu dénk économie bi di fa faram-fàcce forom bekk na mu demee ak déggoo ko koppar yi fi wàcc ñu wàccaat ci L'Observateur journal U15 angle corniche bi waxtaan wu yaatu la xëy siq ak Ismaïla Lo woykat bi bàyyiwul dara nee na fi mu toll alxuraan lay xëye moom lay gontoo am na lépp ci ak dundam waaye dafa ragal dee wax na itam ci digganteem ak Thione Ballago Seck wax ci digganteem ak Youssou Ndour daaneele ci mbëggeel gi mu am ci Fa Diallo ñu daaneele ñu nag sunu lamb yéenekaay mi ñu xamal ne contrat moral dox na ci diggante Baye Ndiaye ak Sa Thiès yéenekaay bi ne Sa Thiès day toog di xaar ci nar a dégg daal ci diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine ngir mu laaleek moom Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. jërëjëf Serigne Saliou Seck mbokk yéen it jërë chetttt mais yow sawaay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew
mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor. man de maa ngi application Sénégal 7 lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharge ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.